نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء mbokki ñu ngi leen di nuyu di sant borom bi subhanahu wa ta'ala diko ñaan jappandal ak yeggal ak muccu ci bepp jafé jafé ba xewat nañu ñew suñu dars al fiqh ñu andon ci al fiqh al muyassar ñu nekkon ci kitabu salah ñuy doore mas'ala ñattel di fi sifatil mustahabbati fil muadhdhin moy melo yi ñu sop ci kuy nodd amna ci yo xamne du chart amna ci yo xamne warut motax munela al mustahabba yo xamne dañ ko sop mu am mo gën mu ñak kon noddo kat lañ wax ñu mu gëna siwé suñu rew bilal ndaxte bilal ibn rabah radiyallahu an mo do noddo kat yonentou bi sallallahu alayhi wasallam kuy nodd rek ñu ne ko bilal kon mas'ala ñattel fi sifatil mustahabbati fil muadhdhin melo yi ñu sop na nek ci kuy nodd awalan an yakuna adlan aminan li'annahu mu'tamanun yurja'u ilayhi fi shalah والصيام فلا يؤمن أن يغرهم بأذانه إذا لم يكن كذلك لولو موي بن ميلو بي مون سوب نانيو نا نيك كوور كوجوب nek ko mandu te wor mune ndaxte mom de yi lañu baye suñu mbiru jullek suñu mbiru wor mom lañ cey deglu kon su fekke ne mo worut wala mandu wut lolu mun na indi jafé jafé ndaxte day noddu ñu yek ne waxtu wa jotna ñi wuyu ji war ñu dem wuyu ji ñi nga xamne waru len ñu julli ñom lañuy mom lañuy deglu ñu noddu ñi woron dal di dog wala musalatu ña don lek dal di taxaw mune su fekke ne mom wolu wuñu ko wala worut muna mel nu ne ci ay noddam mune lolu jafé jafé lay dal di indi kon liñuy japp fi ñaari melo adalan aminan adalan mandu aminan wor ñaarel bi an yakuna balighan aqila fok mu nek kuñu togg jëf day kalafé mu andak xelam daxté ko kalafé wul du don noddu kat ku taggo xelam du don noddu kat ndaxte du yek responsabilité be samwante ak sart bu ñëk bi waye nak xalé bu mazurul terañi man kaddu ya man na nodd dara neeku ci ñettel bi
an yakuna aliman bil awqat liyataharraha fayu'adhdhinu fi awwaliha li'annahu illam yakuna aliman rubbama ghalata aw akhta. Nyatel melo bi da wara xam waxtu julli noddo kat da wara xam yan waxtu lañuy julli ngir mu baye xel waxtu yoyu di noddo ca ñeel benu waxtu ba waxtu julli ca ñeel ben ba mu ci noddo ndax te su xamul waxtu yi amana mu juum wala mu jaxase kon waxtu yi mom noddo kat da wara xam waxtu yi ndax du juum wala juum tem du bari te du jaxase kon fi tam liñ fi japp moy waxtu yi ñuy julli de ko wara xam noddo ta njil ben ba ñentel an yakuna sayyitan li yusmi annas fokitam mu nek borom bat bu leer bo xamne day jog day genn ngir mu muna yegal nit ñi ne waxtu yu jotna way ko xamne lu muy wax do ko xam wala kaddu ba du genn koku baxul pour mu nek noddo kat ndax te amul sens ñamu yegal duñu yeg kon bat bu leer juromel ba an yakuna mutatahhiran min al hadath al asghar wal akbar sop nañit buy noddu mu andak lab donte noddu man na werte andul ak lab way sop nañu buy noddu na andak lab mo xam bu mag bala ba bu ndaw ba mu soga noddu na lab soga noddu jurom benel ba an yu'adhdhina qa'iman mustaqbil al qibla sop nañu noddo kat na taxaw bu mu tok te bu taxawé rek na jakarlo qibla lolu ci melok teggini la bok jurom ñaarel bi an yaj'ala usbu'ayhi fi udhunayhi wa an yudira wajhahu ala yaminihi idha qala hayya ala as-salah wa ala yasarihi idha qala hayya ala al-falah mune sop nañu muy tek ay baromam ci pakhinopam mu tek ci baromam yi sop nañu it bune hayya ala salah mu khol waluk ndey joram bune hayya ala al falah mu khol ci waluk chamoñam loli tam da bok ci anam yi ñu sop ci noddo kat bi ci muju moy jurom ñattel an yatarassala fil adhan ay yatamahhal wa yahdir al iqama ay yusri fiha mune sop nañu ci noddo muy guddal baat yi guddal baat yi diko xawa yixal ci noddo way bu fekke iqama la de koy baral mu gaaw jegewante mune lolu yi ñu sopp la ci noddo ak iqama kon lolu moy al mas'ala thalitha ci melo yi ñu sopp ci noddo kat al mas'ala rabi'a moy melo noddo ci bopam ak taxawal julli motax mu ne sifatul adhan wal iqama moy nuñ koy defé kayfiyatul adhan wal iqama wala huma kayfiyatun
waradat bihan nusus an-nabawiyah wa minha ma jaa fi hadis Abi Mahzurah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam allamahu al-adhana bi nafsi fa qala taqulu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah Hayya ala salah Hayya ala salah Hayya ala al-falah Hayya ala al-falah Allahu akbar, Allahu akbar La ilaha illallah Limoy benn ci melo yi lumu wute ak yenen yi bi ñenti kabar la té amna yenen yo xamné ñaari kabar la fi ñenti kabar té niñu déggé kon fi jafé jafé bi lég lég ci noddo kat yi mu ngi nek ci hayya ñu bari deglul sen noddo hayya lal hayya lal dañuy baye aabi hayya lal no hayya parce que fi'lu la hayya moy ta'alaw ñew leen kon hayya melni de koy dag ala salah ñew leen ci julli bi aabi ñu bari ci noddo kat yi dañ koy baye hayya lal lañuy wax hayya lal baye aabi complètement kon lolu rek fala bi tam non la kon lo rek lañ fi retenir lo xamne xawna amu jafé jafé amma sifatul iqama mune kabar ñaar yon la Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala shalah Hayya alal falah Qad qamati salah Qad qamati salah Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah Fi bamu bi ben yon Nyari yon lanyui bamu Allahu akbar Aqad qamati salah Bude mazhab Malik Luci upunyom ben yon lanyui def Qad qamati salah wa yenen mazahibi lu ci upp yi ci mazahibi ñaari noddu mana ñaari kabar niñ koy defé bu mujju bi ci iqama non lañ koy defé ci noddu waye amna ño xamné ñent lañuy def kon fofu itam lol dong lañ ci baye xel hadith Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala umira Bilal an yushaffi al adhana wa an yutira al iqamata illa al iqama mune dañu digal Bilal kan moko digal yunusallahu alayhi wasallam muy ñaar ñaar ci noddu noddu lepp lum cay def rek def ko ñaar mune ñu digal ko nay ben benal liqam ludul qad qamati salah bo mom dañ koy ñaar ñaaral motax mune fi wa an yutiral iqamata illa al iqamata iqama bu ñeuk bi moy liqam iqama ñaarel bi moy qad qamati salah bobu dañ koy ñaaral mune ci lolou fatakunu kalimatul adhan marratayn marratayn
wa kalimatul iqamati marratan marratan illa fi qawlihi qad qamatis salah fatakunu marrataini lil hadithil madi. Mune fi nak kon lañuy déggé né noddu ñaar ñaar la, liqam ben ben la, ludul qad qamatis salah dañ koy wax ñaar yoon. Mune la li lim la joxoñal moy melok noddu, moy melok liqam biñu sop. Li anna bilalan kana yu'adhdhinu bihi hadaran wa safara ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila an mat. Mune ndaxte Bilal day nonu la don nodde, bu nekke Madina ak yonent bi non la don nodde, buñu genné tukki tam nonu la don nodde, be yonent bi sallallahu alaihi wasallam joge fi, be mu dal di fi joge. Mune nak wa in rajaa fil adhani aw thanna al iqamata fala ba'th. Tarji' lol da nek ci mazhab Malik moy wax ci ko wax ci souf, ci mazhab Malik wax ci ko wax ci souf mana bone Allahu akbar Allahu akbar ba mu wat ko ci souf soga waxat lenen ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah lol moy tarji' mune nak kuko def wala mu ñaar ñaaral iqama dara neku ci fala ba's. Lol nak moy njeriñu xam xam, xam nga njeriñu xam xam moy moy dak wute. Yow am ben azan bo jël kenen bu defé safan nga dal ci ko am parce que sa alwa gudul. Mais bo xamé mazhab Mali waxna li, mazhab Hanabila waxna li, mazhab Shafi'i waxna li, mazhab Abu Hanifa waxna li, kon lol def lay may culture générale. Légui doto am problème, doto digat fi leg lega gis jakka bo xamné ñu ngi bëgga folli imam parce que du qunut ciowli ne xut folli imam parce que du khunut parce que lolou boko sété alwa ba gatt rek mais amna ñu japp né khunut kenn waru ko def luddul dara xew. Kon bu féké nak mom nonu la démé mom mom da gëm né khunut kenn waru ko def luddul dara xew amna ab fitna ab musiba mo am ñuy khunut di ñaan mom lolou la gëm. Yaw itam nga joggé fé ci mazhab Malik mom day qunut fajar bu jot. Kon lolou boko gisee amul ben problème yakul julli bokul ca julli ga. Kon yoyu amul ben jafé jafé waye nak alwa bu gatt day yobé nit ci anam yu mel non ci lu bare bare nak da nga fekk ne ñu ngi ci wuté di am ay jafé jafé té warul won am motax mune wute bobu min al khilaf al mubah wute bu dagan la ndax te riwaya yi ñoo wute fañu jange wute. Legi da ngay xol taya rek amna ñetti taya yu fess taya Abdullah ibn Umar taya Abdullah ibn Abbas taya Abdullah ibn Mas'ud ku ci nek famu dundon bobo jeexantal fofu mazhab bi fa soxé ko teyé ca lola ko mazhab Malik. Mazhab Malik riwayam bi gëna wër moy an Salim an Abdullah ibn Umar bobu lañ wax silsila dhahabiyya bobu moy indi atahiyatu lillah azakiyatu lillah atayyibatu lillah hakaza. Mais amna benen bu indi yenen kon loli tam boko sété du am ben ben jeexantal kon lolu julit bu ne da ci yora baye xel mune la
wa yustahab an yaqula fi adhan as-subhi ba'da hayya 'ala al-falah as-salatu khairum min an-nawm marratay sopp nañu gis nga limu jëfëndiko lolu mo lay wone ab wuti amna ci ndax hayya ndax as-salatu khairum min an-nawm ci noddu la bokk wala bokku ci ndax bokku na ci noddu bi wala bokku ci ak lutax mu ñew ci kon lolu motax nga gis ño xamne noddu bu mujju lañ koy def nga gis ño xamne noddu bu ñeuk lañ koy def nga gis ño xamne noddu fajar yépp lañ koy def kon lolu ta fi hisa ku noddon salatu wo yakul dara ndax te dañuy wax ne Bilal da noddu be pare ñu tok be waxtu julli jot yonent bi gennul mu dem ci kërëm ci buntu neegam nan as-salatu khairum min an-nawm as-salatu khairum min an-nawm ko mom fam ko waxé won ci julli bi ci noddu bi noddu nañ be pare mais gannaaw ga nak ñu intégrer ko ndax te yakul dara mu nekk sunna ndax te ci jamano bi sunna di am la ñu wuté ndax te ku dégg noddu dañ ca yaraat ludul hayya ngane la hawla wala quwwata légui nak as-salatu khairu min an-nawmi loy wax am ñu japp né da ngay wax as-salatu khairu min an-nawm am ñu japp né da ngay né sadaqta wa bararta sadaqta wa bararta wax nga deug te def nga njub wax nga deug te def nga njub wala wax nga jaamu yalla kon yoy yep nekup yaatal kon lolu be legi hadith mahdhura anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu in kana fi adhani subhi qulta as-salatu khairum min an-nawm kon lolo ko dugal ci cadre sunna ci riwaya an-nasa'i mune yunus bi sallallahu alaihi wasallam mune ko budé fajar nak nang ci yok kaddu yi julli day mo gën nelew julle gën nelew ñu daldi ko ci yok azan nak waxon nañ né amna amna jaamu yalla bu ci ay top moy mas'ala bi ñu jëm bola mas'ala bi jaamu yalla bobu ci top fokk noddu bi nek ci waxtom mu nek noddam julli ben yon lañ koy noddal ludul fajar ak aljuma yoy mom sax na ñaar aljuma dañuy téla noddu bu imam ñewé ñu noddat amulon ludul ci jamanu Omar radiyallahu an ñu né defa dañu noddu mu tok di khutba Usman ibn Affan radiyallahu anhu duggu si mu né ko be ci yaw mu né ah man nak dama dégg noddu bi rek joggé tol ya defuma dara ludul sangu ñew Umar ne kon nañuy téla yeglé noddu bi muy ñaar fajar lolu mom saxna parce que yunus bi sallallahu alayhi wasallam amon na ñaari noddu kat Bilal a Abdullah ibn Ummi Maktum nga xamne mom darir la mom dawul gis day tok rek ñu ne ko asbahta kon ki day noddu bu ñeuk ki noddu ñaarel donte ay riwaya ñewna ñu ne digante noddu yi mu ngi nekkon ki yek noddu waccu keneen ki yek kon ben distance bu soreewul la way musmuhin distance mom taxuko am solo lol na waxtu wa jot rek
ñu deppone nak dagan na ñu noddu ci fajar avant waxtu lolou mom fajar rek moko am dagan na ñu noddu avant waxtu legi bo sété 5 heures moy la nit yi di noddu legi ma ngi dégg ay noddu leg leg 5 heures moy quart ñen ñi 5 heures moy 20 té presque ñu ngi julli 6 heures kon déclenche ba na 1 heure de temps kon noddu ak waxtu du mat déclenche bobu waye gannaaw fajar la dagan na waye noddu yu bari nak mom gënut dedet némé ko non suñu réew nak aljuma bu imam ñewé ñatt dinañu noddu fan la aslu ba jogé nak allahu aalam kon légui juma yu bari sax defatuñu ko mais buntu bi day yor day am chamoy am ci gannaaw am imam bu ñewé ñew ki ku dina noddu paré ki noddu paré ki noddu paré timis ñattay taxaw yu xondo ma amon na ci jakkay lool yépp wañé ko na légui lan moko wañi al ilm wal ihtimam bil fiqh xam xam moy évoluer ak gëna farlu wat ci fiqh ak gëna sétantal ak wërnaat wërut loolu am am solo mo ngi non li wërna wala wërut ñu gën ci taxaw sukkandeku ko da nga gis yu bari yu doon am dootul am kon mas'alab juromel ci noddu ما يقوله سامع الأذان وما يدعو به بعده كي ديغ نود لومو ورا واخ بو نود با جيخه لومو ورا نيان غناو نود داي تنك كيكوي ديغ كون فوك نود بي نيك اذان شرعي باسكو بو نيكول اذان شرعي دوتو لا تنك سي دارا mune la yustahabu liman sami al adhan an yaqula mithla ma yaqulu al muadhdhin sop nañu nangula wax ne warna mune sop nañu kep ku deg nodd rek muy wax li nodd kat bi di wax ngir hadith abi sa'id radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول مثل ما يقول المؤذن إلا في الهيئتين فيشرع لسامع الأذان أن يقول لا حول ولا قوة إلا بالله عقب قول المؤذن هيا على الصلاة وكذا عقب قوله هيا على الفلاح لحديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه في ذلك من حديث ابي سعيد يونتبي صلى الله عليه وسلم دا فخ ني بوغين ديغي نود ناغين واخ لي نود خات بي دي واخ لودول نياري هيا يين بولين كو واخ ناغين واخ لا حول ولا قوه الا بالله bune hayya ala salah yaw ngane la hawla wala quwwata illa billah naka nonu hayya ala al falah mune lolou yit moy hadith umar ibn al khattab radiyallahu an ci riwaya muslim mune la wa idha qala al muadhdhin fi salati subhi as salatu khairum min an nawm فإن المستمع يقول مثله ولا يسن ذلك عند الإقامة من بودي نودو كات فجر من لا الصلاة خير من النوم نغا واخ ليمو واخ نغا واخ ليمو واخ من لولو نك سنة لو نيوكو ci taxawal julli donte amna ñuy wax ne lepp ben la mais sunna luñu ko maana ay ndigal yu baye ko ci yunus bi sallallahu alayhi wasallam fessel ko lañu ñak kon motax rek mu ne sunna luñu ko
gannaaw noddu munena julli ci yonentou bi sallallahu alayhi wasallam salatu ala nabi bo pare muné allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'ata moy riwaya bukhari munena nga wo yalla ci tauhidul uluhiyya allahumma moy ya ilah wala ya allah muné yow ki yeyo ñu jaamu ko ya mom wote bu mat bi ya wote ci julli bi taxaw mang lay ñaan nga jox yonentou bi muhammadan place bu kowe ak ngeenel waye euleuk nang ko dekil ci place buñu geureum bing ko digoon yonentou bi sallallahu alaihi wasallam ci benen riwaya mune bu ngeen doge nodd ñaanal len ma wasila wasila ñune moy maqamul mahmud moy place buñu geureum té place buñu geureum fofa moy jégué yalla am ngeureumane yalla mune kuma ko ñaanal rek sama ramu yobale la kon loli tam benen jaamu yalla la julit bi takko babu salis er bi jot babu salis fi mawaqiti salah buntum ñattel moy waqtu julli as-salawatul mafrudat khamsun fil yawmi wal layla likulli salatin minha waqtun muhaddad haddadahu ash-shar qala tabaraka wa ta'ala inna as-salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta yani mafruḍa fi awqatin muhaddada fala tajzi'u as-salah qabla dukhuli waqtiha eruk julli mune juromi julli yi ñu faratal ci beccëk be guddigi julli bu ne dañ ko reddal waxtu leer nañ te sharia moko redd ndax te borom subhanahu wa ta'ala mo ne julli de da war ñi gëm yalla waye nak ci waxtu yu ñu fessel kon nak julli man ta wër bola waxtu bi di ñew ndax su waxtu yi ñewé la farata bi ñew dina dagan nak ñu fey ko gannaaw waxtu bi dina dagan nit ñu julli ko avant waxtu bi ci chart moy bolé ay julli fokk mu nek ben ci waxtu julli yi ngay julli masalan tisbar ak takusan fokk nga def ko ci waxtu tisbar ma nga def ko ci waxtu takusan timis ak ge fokk nga def ko ci waxtu timis wala nga def ko ci waxtu ge lol lañu wax ñodde ak yiixal ñoddi ak yiixal bo ñodde ñaarelu waxtu bi julli nga ko te jotul mais dañ la ko may parce que ngant la borom bi subhanahu wa ta'ala moko maye bu ngant la amé mune waxtu yi ñoy ciosan ci hadith Abdullah ibn Umar radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qaal waqtu dhuhri idha zalati ash-shamsu wa kana zillu ar-rajuli katulihi ma lam yahduri al-asr wa waqtu al-asri ma lam tasfarra ash-shams wa waqtu salati al-maghribi ma lam yaghib ash-shafaq
wa waqtu salatul isha'i ila nisfil laylil awsat wa waqtu salati subhi min tulu'il fajri ma lam tatlu'is syams. Kon fi waqtu yunus bi sallallahu alaihi wasallam joxogn moy njel ben ak bu mujju te lepp mu joxogn ko ci li takok doomu adama ndax te bam koy def ki amul montre amul fiñ koy nat amul waye mu nat ko ci li takok doomu adama bi mune waxtu tisbar moy bu zawal joté moy bu jant bi langé lepp tisbar la besa takander yemok yow fofu la muxtar tisbar jexé bu jengé bo taxawé rek gis sa takander mu jeng touti rek jëm penku tisbar jot na takander bi di dem be mu tollok sa leungeur mune fofu la waxtu tisbar maktar bi jexé motax mune day dem be tollok yow fek takusan jotul fek takusan jotul mune la waxtu takusan moy bu takander bi joté ak yow wala bu nekké ñaar ci yow fek jant bi xonkul lo ci julli takusan la mune la waxtu timis moy bu jant bi sowé fek xonk xonk yi jeexagul ash-shafaq wuté na nak ci shafaq moy xonk xonk yi wala moy wex wex yi xonk xonk yi nak mo gëna yenu maana ndax té waxtu timis defa gatt ndax té wex wex bi mom defa yag mune waxtu ge moy bu timis jexé be genn walu guddigu ñëkk gi bu timis jexé be genn walu guddigu ñëkk gi munel fo ci julli rek geela waxtu fajar moy bu fajar joté bala jant bi di fenk fo ci julli rek waxtu la fo ci julli kon yi ñu wax yeb amna njel ben amna mujju waye bo sété ki mu gëna concerné moy ki demul jaka ndax té jaka mu fokk ñu organiser ko waxuñ tay ga noddu ci heure bi suba nga noddu ci heure balé la du non fokk ñu organiser ko ñu xamné heure bi la jaka ji di noddu mu nek luñu xam nit ñi man ci teunk programmer ci seeni mbir pour ñu téwé téwé julli bi bes bo teunké lolu nak té dara xewul amo droit julli avant lolu kenen bu ñëwé amna droit mu nakaral amna droit mu kaas heure bi lañuy julli ñu xam heure bi lañuy julli yaw nga julli avant heure bobu té dara xewul masalan taw amna ñu boole lolu nit xam nako waye bu dul lolu dedet dañ koy respecter kon teureline bobu la munela fa salatu dhuhri yabda waqtaha bi zawali shams mune julli tisbar mu ngi tambale bu jant bi langé bu joggé ci digg asaman njolor ndax yunus sallallahu alaihi wasallam day téré ñuy julli ci waxtu mune bu démé nak be jeng numu muna jengé nak ndax té bo sété jant ni muy démé da doy war parce que ay place yu wouté la am lég lég mu daw day jor lég lég mu daw chamoñ lég lég mu daw ci digg bi
yi setantal waxtu dañ koy xam boko bëgge xam bu dé da nga takko téen bu dawé ci digg bi rek lay jam ci téen bi ñetti fan rek at bu né dina jam ñetti fan lolu lolu ab setlu la leg leg mu weng du jam ci ndox mi dé mais ci côté bi lay door leg leg mu door ci côté balé kon lolu itam yaw sa takandéri ci lolu nga koy daldi xolé parce que leg leg mu jup koch mais leg leg mu xawa pensé ni kon yoy yeb yunus bi sallallahu alayhi wasallam de la dello ci li ngay gis parce que yaw sa takandéri yang koy gis gis nga sharia mom toujours de lay dello ci lo xamné jarul ngay aju ci lenen lolu mo indi ciowi ci wèr wi ndax dañ koy bayé ñi gëstu rek ñi hisab di calcul wala dañuy téy rek ci li ñu yonentou bi sallallahu alayhi wasallam jangalo nga xamné c'est très simple bot baangi ni aynun mujarrada bot la wax waxul nga tak ci dara waxul nga sentu waxul nga yurlu bot la la wax boko gisé woral boko gisé woril lolu amna problème amul ben problème waye ba ca lenen ak lenen tabé nak er bobu nak problème bi dal di am parce que ñom dañuy japp né séance du joom an kay be xalangu ndax té joomté bi fan la né mu ngi ci doomu adama bi programmer séance doomu adama bi calculer mais fofu la joomté bi di ñëwé yalla rek modul joom ay lénen lu dul la dañuy joom be xalangu kon lolu nit ki na ci dal di baye xel kon budé ñom programme bé calcul bi japp nañ né du joom mais nit ki programmé mo mën na joom daté programmation bi bo ci joomé ben seconde rek wala nangam rek bu dawé bé mu sori rek day nek ay minute bu yaggé ah day jéxantal indi ab jafé jafé indi ab problème lolu mën nañu ci dimbandé ko waaw lolu mom mën nañ ci dimbandé ko ni ñuy dimbandé ko ci waxtu julli ndaxte ken sétatul takandér légui ñu ñëpp dañu aju ci waxtu julli ñu né lutax ngeen aju ci waxtu julli té mënu leen aju ci koor xam nga yoy yëpp jamono buy dox la rek kon mu né lolu moy waxtu tisbar tisbar bobu nak bu fekke jafé jafé amna day dem betimis tisbar day dem betimis la falé takusan bu dé jafé jafé amna bo ci julé duñu japp né da nga fey waye dañu japp né da nga julli ci waxtu su fekke da nga amone ngant fekke da nga amone ngant wala li gëna gatt dina dem bé takandéru nit ki nek ñaaram deux fois ci leungeuram mu ne sop nañu nak di téla julli ci waxtu bu ñëkk bi ludul bu tangor bi metti bu tangor metti dañu sunnal istibrad moy séral touti ñu japp nak ndax légui séral amatina sens parce que da don tang metti lol ñuy julli ci ay mbar wala ñuy julli ci dingiré nga xamné sujud sax ñëmé woko sa jëbi laal suuf ci ñëmé woko ñu né kon nañu séral touti mais lé nga xamné ya nga julli ci ay climatiseur ya nga julli ci ay ventilo ya nga est-ce que jarati nako motax ñu bari japp né dé ko jaratul Allahu a'lam way sunna bi mom mu ngi fi kuko soxla rek man nako jël kon fofu daganal nañu ñu yiixal tisbar ngir seral ci waxu yonentou bi sallallahu alayhi wasallam iza shtadda al-harr fa abridu bi salah fa inna shiddata al-harr min fayhi jahannam yonentou sallallahu alayhi wasallam mune bu tangor bi ñewé mun ngeen seddal julli
bi mana xaar be mu xawa sedd tuti moy tisbar mune ndax te gis ngeen tangor bu metti bobu mune likoy sabab moy noyi safara mune safara moy noyi rek bu yegg ci ñun la hawla wala quwwata illa billah a'udzu billahi min fayhi jahannam kon mune may na len ngeen seral kon sharia da xam tollu wayu doomu adama yi andat ñom waxtu julli takusan waxtu waangi tambale fi tisbar jeexé moy takkaneru nit ki tollok mom tisbar jeexna takusan duguna takusan day dem be timis mana be jant bi sok waxtu takusan bu mujju moy mujjantalu sow jant bi motax ñen ñi ne bu jant bi don so mu muna def ñaari rakkay takusan jant bi soga so feyul da julli ci waxtu feyul da julli ci waxtu mais lool nak boko déggé moy inda darura moy bo xamé da am lu ko teyé suko dara téyewul takader bi bu nekké deux fois ci yaw rek muxtar bi jeexna xamane lool lañu gënona sopu pour ñu julli ci takusan mune sunnal nañu waxtu wu ne ñukoy julli ci ñeelbeenu waxtu bi rawati na takusan mune takusan moy as-salatul wusta allati nassa Allahu alayha fi qawlihi ta'ala mune takusan moy salatul wusta julli bu digg doomu bi ndax te borom bi subhanahu wa ta'ala moko wax ci alquranul karim hafizu ala salawat was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin mune ngelaway sambalen julli yeb rawatina bi digg doomu way bu len di bu ngenay julli nak na ngeen tekkaral te nopi fofu nak borom xam xam yi wute nañ ci wute yu bari lol lol ban moy salatul wusta juromi julli la kon naka gay organiser be gané bi la kon ban julli lañuy tambalé ban julli lañuy tambalé am ñu japp né dañuy xol julli becc gi julli becc gi ak julli guddi buñ ko xolé ban moy salatul wusta fajar fajar moy salatul wusta buñ ko xolé julli becc gi du tisbar takusan julli guddi timis ge ban moy wusta fajar motax ñen ñi ne moy moy fajar ñen ñi xol ban mo jitu ci julli ndax fajar mo jitu buñu jappé fajara jitu ban moy salatul wusta takusan hakaza motax ñu daldi ci wuté mais bo dello ci ay azar li gëna fess moy takusan motax mu ne yunus bi sallallahu alayhi wasallam amara nabiy sallallahu alayhi wasallam bil muhafazati alayha yunus bi sallallahu alayhi wasallam mu ne sam len takusan sammolen ko nak moy nang ko def ci waxtu wa mune man fatatul asr fa ka annama wutira ahluhu wa malu mune kep ko xamne takusan recc na la mune mu ngi melni yaq nañ sa njobot ak sa alal wutira bi mana ukhiza mune mu ngi melni nit ki ñew ñu fekk ko kërëm nangu njobotam nangu alalam mune situation bobu muy ne ak ni muy mel ci mom mune ku bayyi takusan non lañ koy jappé kon lolu ben affaire buy deugëral benen bi mune
man taraka salatal asri faqad habata amalu, rawahu al bukhari. Kep ku tey bayi julita kusan mune jefam mabana, jefam mabana. Amna yenen athar yunus bi sallallahu alaihi wasallam ñaanal na yefer yi mune len mala allahu quburahum nara shaghaluna an salatil wusta, mune ñi dal yalna yalla fessal sen bammel safara rek sukhal nañu be takusan ruccuñu be takusan ruccuñu kon salatul wusta fofu tudde nañu ko takusan al muhim wuti amna ci mais yi ñu ngi degeural mune budé julli timis mom mom defa gat bu jant bi sowé rek be xonko xonko yi dem moy ashfaqul ahmar ci waxu yonnte bi sallallahu alaihi wasallam waqtu salatil maghribi ma lam yaghibi ashfaq mune timis dal mun nañ ko julli fek xonko xonko yi demuñu waya nak sunnal nañ ta'jiluha gaaw ko def fi awwali waqtiha li qawlihi sallallahu alaihi wasallam la tazalu ummati bi khairin ma lam yuakhiru al maghriba hatta tashtabika an nujum mune sama xet wi dal ñu ngi ci jamm ñu ngi ci yiw ñu ngi ci mbax feek yi xalu ñu timis be bidi wi feey suñu yi xale timis be bidi wi feej rek nekatuñ ci jamm illa laylatal mujdalifa lil muhrim bil hajj mune ludul muzdalifa fofu dañu yixal timis ndaxte da ngay nek arafa be jant bi so ga dem muzdalifa bolé timis ak ge mune ludul fofu fofu mom dañu yixal timis mune fofu mom fayu sannu ta'khiruha hatta tusalla ma al isha'i jam'a ta'khir dañ koy bolé ak ge ci julit yixal wa ma salatul isha muni mu ngi tambale waxtu wa fatimis jeexé moy xonko xonko yi bu démé be guddigi xaj ci waxu yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam waqtu salatil isha ila nisfi laylil awsat muné waxtu julli ge moy bu timis passé be guddigi xaj mom nak ge wa yustahabu ta'khiruha ila akhir alwaqt almukhtar ma lam takun mashaqqa mune sop nañu di yixal ge be waxtu wa buga jeex feek indi wul jafé jafé ba choono ndaxte sip nañu nak nit ki di nelew bola muy julli ge sip nañu ko sip nañu itam nit ki di veyé gannaaw ge julli ge be pare lang waxtan dañ ko sip illa li maslaha ludul len lo xamne rek day defar kon bul nelew be nga julli ge bo julle ge dugal sa nek naam motax poli dañ koy misal ñom dañuy wax ne hirti le li jam feji mune ki nga xamne reer na rek dem teri mune koku de mom jam la racc waye ki reer ne muy desna de yonentou sadde ko don tere al musamara musamara moy gonnal dagn koy tere parce que en general bo moytul do julli ji fajar lolou motax nak ñukoy daldi tere lolou moy hadith abi barzata radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yakrahu an-nawma qablaha wal haditha ba'daha akhrajahu al-bukhari mune yonent bi de don bañ ñuy nelew bola ñuy julli ge ñuy gonnal gannaaw ge yonent bi sallallahu alaihi wasallam de ko don bañ mune waxtu julli fajar moy bu fajar joté fajaru ñaarel ila tulu ishams
be jant bi bëgg fenk lepp fajar la way sopp nañu nak tel ko def iza tahaqqaqa tulu al fajr su fekke xam nga fenk jant bi dang ko wara def dessé waxtu bola jant bi di fenk mune li moy waxtu julli yi nga xamne sharia teural nako ngir juromi julli warna julit yi ñu teunku ci lola warna julit yi ñu sam waxtu boba di def julli ca waxtu ba ñu bañ diko yi xal ndax te borom bi subhanahu wa ta'ala tekkuna kep ku yi xal julli ca waxtu wa borom bi ne fa waylun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun musiba dalna julli kat ya nga xamne dañuy fatte julli wala dañ koy sagani borom xam xam yi ñune moy nga tok be waxtu wa jall nga ne dañ koy def koku lañu tekk borom bi subhanahu wa ta'ala wax nañu ne fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata wattaba'us shahawat fa sawfa yalqawna ghayya borom bi subhanahu wa ta'ala mu ne nit ñu baaxa fi nekkon nit ñu bon wutulen ñu baax ñu bon wutulen motax mu ne fa khalafa min ba'dihim khalfun am ño xamne dañu wutu sank julli adaa'us sala ñu sank julli sagane ko bayiko wattaba'us shahawat ñu top sen banexu bakkan mu ne ñi fokk ma tabal len safara al ghayy huwa al adhab al shadid al mudha'af wa shar al ghay moy mbugal bu tar bo xamne dañ koy def dañ koy ful moy ab musiba moy yaqule bo xamne day yobbe nit ki ci safara bi tuddu jahannam yalla nañu ko yalla musal kon mbok yi mune gis nga julli def ko ca waxtu wa moy jëf ji gënal yalla julli ca waxtu wa moy jëf ji gënal yalla wa afdaluha mo gëna bax laaj na yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ayyul amali ahabbu ila allah qala as-salatu ala waqtiha laaj na yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ban jaamu yalla mo gënal yalla mune ñu julli ci waxtu ñuy julli ci waxtu kon yalla nañu yalla baxé ñuy julli ci waxtu yalla nañu yalla baxé ñuy acc suñu xol yi ca jakkaya té mu nangul ñuko wa ma zalika lillahi bi aziz assalamu alaykum.